tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi bu leen di fàtte di abonné bës cloche de notification bi moo ngi noonu su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. dina ñëw si actualité de dissoudre assemblée nationale bi nga xam ne nag ñoo ngi koy wax mu nar a nekk lu dara doy waar dinañ si ñëw ak ñi nga xam ne nag ñu ngi bëgg opposé wu loi yi nga xam ne kii di premier ministre Ousmane Sonko bëgg na ko faa teg ban stratégie la war a teg loolu lépp dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo waaye tamit déclaration de politique générale bi nga xam ne tamit ñoo ngi wax que ne nag dafa war a am loolu lépp dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo traque tamit sàcc yi nga xam ne jamono bi ñu si bari daal dinañuy daw ñii ña nga Angleterre ñii tamit daal nañuy génn réew mi mu nekk loo xam ne daal daal dina yéeme lool tey jamono bii nag li nga xam ne nag moo nekk objectif bi njëkk mooy képp koo xam ne jël nga alalu réew mi ñu daal di lay téye saytu xaalis bi nga xam ne nag yaa ngi koy yore fan nga ko jëlee te mu nekk alalu réew mi gis ngeen ko niki démb moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la moo xamle mooy que ne nag alalu réew mi dañu bëgg Sénégalais yëpp xam ne ñoom ñoo ko moom mu nekk kàddu yoo xam ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy wax niki démb xam ne demoon na fële sa Sangomar lu lépp dina si ñëw ak ay révélation yu am solo jaa ngeen jëf. je sais comprendre naa bu baax a baax mais déclaration de politique générale bi mën na ko yóbbu octobre bi c'est pas forcément mu def ko dans les règles dans les 3 mois yi de la déclaration de politique générale peut attendre. Je te donne l'exemple la plus parlant demal nga wëriwaat kii bi Ngor Soswaay Macky Sall ba muy doog a falu premier ministre Abdoul Mbaye xam nga Macky Sall n'avait pas la majorité à l'Assemblée nationale Abdoul Mbaye bu dafa bàyyi 3 mois bu daal di jàll bu dem ba octobre ba la mujjee def déclaration de patrimoine politique générale autant pour moi yaa ngi comprendre donc c'est pas forcé en attendant comme que ay institution la dañ leen di reconduire dañuy nommé waat ay poste bu ñu demee ba ñun am majorité ñun tax loolu la ñuy souhaité incha allah rabi ñu daal di déggati fa lépp sànni man dama ko commenté à l'instant que carrément waa ji di ma ko bindee moom moo tax léegi poste mag yi nag ala ku dexal dañ ko fi fekkaat léegi lu ñuy jugé ni que carrément li baaxul fonds commun yeeg caisse noire yeeg dañ ko war a supprimer bu ñu demee ba war a càmbar loolu comme que ay loi ko fi tegoon après ñu daal di déggati ñu daal di voté ay loi déggati fi loolu après on avance quoi waaw cherut de. gis nga manipulateurs yi ngay wax nii lu ñu mën lépp ñu ngi koy def mais bul fàtte ne lii commencé wuñ ko tey de xaaruñu ba Pastef yéeg pouvoir ñu di ko mën doo ko manipuler di def ay manipulation ñoom dañu doon def ay manipulation pour Pastef di yéeg pouvoir waa ji faalewu leen mënuluñ ko dara mu mel ne ëkk amul lu ñu defut Pastef bi Pastef nekkee kii opposant saaga nañ ko xas ko salafiste ko def ko robel jiiñ ko maanaam amul lenn ci àdduna lu ñaaw luñ tegu ci jaru Pastef mujj ñu jàpp ci di tëj ne tax nañ parti ba dégg nga tëj ci 2000 personnes rey ca lu bëree bëri damm ci ñu bëri yàq si liggéey ñu bëree bëri ku wax ñu jàpp tëj yëpp def nañ ko fi dégg nga gisoon nañ fi seen saagakat yi ñuy toog ci mbedd yi di tax photo yaay Ousmane Sonko di ko saaga di saaga Bassirou Diomaye Faye di saaga waa Pastef daal comme ça ay dof doy yëpp ay dof doy ak ay Californie ak ñëpp da nga gis ñuy saaga même assemblée nationale boo fa demee da nga gis dañ leen di saaga considéré wul leen si ay sénégalais mais fan la mujj est-ce que teel a passé vieux pouvoir gis nga fi mu doon nii seen manipulation yii nii def nii xam nga la moo tax nit ñi bakkoog ñoom bu nit ñi doon wax benn ak ñoom benn sax ñi ngi leen tontu mais gis nga boo doon benn leen te ñoom buñ defee vidéo sànni ci Facebook nga def vidéo sànni fa da ngay doon nag da ngay nekk ak ñoom ay morom maanaam xeex nga ak ñoom gat sa ak ñoom ba gañe leen fekkali ci terrain bi ñu manee muy wax luñ gëmut ak doxe maa tey duma leen ci duma yu métti da ngay dellu ci la nga gëm muy jubal si toog di leen seetaan nga xool ñoom duñ fi wax luñ fi waxul woon duñ fi def luñ fi defut woon dem nañ ba Amérique di wër ay di lijjanti ay vidéo pour yàq dara Ousmane Sonko yu dara antuwu ci kon seen manipulation yi ñuy def nii day continuité la rek mais ñoom yàgg nañ ko def retraité nañ bu yàgg bi laa gi nga manipulation yi fii ba déwén da ngay gis ñoom ñëpp dañuy toog dañuy noppalu parce que ñi leen koy defloo bu boobaa duñ ko tàll. Seigneur maa lay ziar bu baax a baax di la jaaraat jàmm di ñaanal groupe bépp
dañoo ay fonds commun ay caisse noire ak yooyu noonu du priorité fi mu toll nii parce que budget bi fi waa ba APR bàyyi woon budget boobu moo fi nekk ba léegi xam nga lan mooy priorité bi teraake sàcc yi ñu diiru àllu réew bi parce que ñu bëree bëri am na ñu daw dem Angleterre am na ñoo xam ñu ngi Angleterre dégg nga wax bi ka waroon du si Adji Sarr ba mu ngi Angleterre xaw ma Gambie la jaare xaw ma Lat Diop saagakat ba mu ngi Angleterre ak ñeneen ñu bëree bëri dañoo daw priorité bi dëgg-dëgg mooy teraake sàcc si ay fonds politique ak ay fonds commun yooyu du forcé yooyu ñoom lu siy yoon si loolu bu leen neex sax noonu lañ koy bàyyi dégg nga wax bi mais ñoom boo gisee ñu bëgg ci focaliser wu bëgg cee sax quoi bëgg a toog ci benn roq rek ñoo waxoon wàññi dund bi ñoo waxoon caisse noire ñoo waxoon nangam yaa ngi dégg ñoo waxoon dinañ ko yóbbu assemblée nationale kañ leen commencé di ñu demandé ñu yóbbu ay loi assemblée nationale bu Ousmane Sonko daan yóbbu ab loi dañ koy xool sax léegi lan moo tax ñu bëgg a demandé tey naan na yóbbu lii na yóbbu laa ak na yóbbu lale ah te ñoom ñii nga gis nii ñu ne ci groupe bi di wax nii seen député yi leen nar a bett bés bu Ousmane Sonko demoon assemblée nationale kenn du ko yóbbu loolu man maa la ko wax député yi nu ñu réglé seen ginnaaw nu ñu raggee seenu der nu ñu rafetale seen nekk ak seenu nekkin ci askanu Sénégal loolu la ñuy lijjanti mais ñoom ñi bu fekkee ne loolu la ñuy yaakaar ne moom mu yetu xeexukaay bu fa demoon dañ koy bloqué wala dañ koy yuuxu wala dañ koy def nangam ak nangam si ñi ngi nax seen bopp boobaa ñu xam ne Sonko mën a tontu te moo mën a wax te xam ne dara yëngalu ko barki Rasulaay li mu la wax nii lu leer la ñoom fi roq bi ñu dugg nii bàyyi leen foofu rek daañu fa yàgg de yàlla xam na ne daañu fa yàgg mburu maa ngi wàññeeku te yëguñu ko waxuñu ko dund bi wàññeeku ne yëguñu ko waxuñu ko noonu la réew mi di développé te duñ ko yëg parce que dañu ne ci benn roq rek ñoom dañoo war a def ñii dañu war a def xam nañ ko lii priorité ñi ngi ci mooy traquer sàcc si alal réew mi ñu sàcc dañu war a dellu si fay impôt yi dégg nga ñu teg équipe boo xam ne moo war a yóbbu loolu ñu naan comme kuy dem mondial équipe bi war a dem mondial bi war a développer réew bi ñu formé ko mu ne équipe type balaa loolu na da ngay traquer sàcc si yëpp ñu dellu si alal réew bi teg ko ku feebar mën a faju dégg nga béykat yi mën see gis seen bopp nappkat yi sàmmkat yeeg ñëpp mën see gis seen bopp waaye sàcc ba géex koo ci gis mi ngi ay milliards la koo ci gis mi ngi war oto 100 millions kon tam la ci ne kenn xamu nu mu toll mu jël ay kër def ko ci ay prête non ay turi jàmbur yoo xam ne kenn xamu ko ba pare bëgg a taxaw fi di ñu fàtt naan supprimer leen caisse noire supprimer wuñ ko lii priorité dëgg-dëgg mooy traquer sàcc si. nga dégg Ousmane Sonko ne France dégage kay ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom caat la ñoo ko yoroon di caat bu yaanaa maar ak ñooy frappe France dégage loolu ba mu sosoo du tey yàgg na waaye yaanaa maar ñoo sosaat fii France dégage ay Guy Marius Sagna ak ñooñu waaye soo koy pour soo ko dégg keroog waxoon nga ko ma dimbali la dama laa dimbali woon ne la Sonko waa RFI France 24 dalal nañ ko ne ko boo gaañoon tey jii da ngay lëkkaloog benn réew liggéey wala mu ne leen man du ma génne drapeau di dugal drapeau loolu kay xanaa ñëpp seetaan nañ ko ñu ne ko léegi naka nga war a nar a dundee France mu ne 50-50 gagnant 50-50 loolu kay ñëpp Sénégal yëpp dégg nañ ko booy wax tamit te doon kilifa nag da ngay wax yoo xam ne da ngay wàññi manipulation bi quoi lu dëgg parce que dafa am ñu la respecté lool ñu ne ci groupe bi waaye chaque jour boo xëyee di fital di wax rek fital baaxul. maanaam benn affaire dafa am mooy Ousmane Sonko bu dem assemblée nationale di ko yuuxu ñoom xam nañ ko de gis député yi Macky Sall amu fi ay jamono mu bëggoon fi dissoudre assemblée nationale ñoom Cheikh Bara Dolly di génn di kaas di xataraay naan ay bu dissoudre assemblée nationale fu ñu jëm parce que am na ñoo xam ne dañoo am bor ci banque yi ak nangam ak nangam ñoom xam nañ loolu de muur na yàlla laala Ousmane Sonko day dugg biir assemblée nationale dañuy déconné mu wax lu mu war a wax ak sénégalais yi parce que Ousmane moom am na fu la bu tool nii moom bu duggee bi assemblée nationale sénégalais yi lay waxal yoonam newul ci liggéey bu ñuy tëb di dal Ousmane Sonko day tax ci auditorium yi wax ak sénégalais yi ba pare daal di dem ñibbi incha allahu rabbi ba septembre jotee xaw ma octobre mu dissoudre assemblée nationale balee nag ñoom ñu dem lijjanti ci seen i problème yi bopp yaa ngi comprendre ñoom xam nañ ko de te defuñ gis nga li leen dese fii nii réglé xam nañ ne ñii duñu négocier ak ñoom donc ñoom ñoo nekk ci position de faiblesse parce que bu nekkee Ousmane Sonko mu retardé bañ a def déclaration de politique générale fii ba octobre ba doog a ñëw taxaw jaakaarlu kenn ak sénégalais yi ne leen maa ngi nii yaa ngi comprendre donc ñii ils ont intérêt à rester zen lii kese daal loolu leen di wax de nañu réglé bu waa ji di ñëwee di dem ngelawaay bi ñu ko mënta déglu nañ def li Ablaye Wade doon def la politique de la chaise vide abale saal bi ba waa ji wax ba pare bu ñu mënee dugg si waat ñu daal dugg si waat wala boog bu fa nekkee di yuuxoo
patriote yu rakkaaju yi sama genre yi atta nañoo dem ba buntu assemblée nationale naan diw bu fiy génn may toj lu bonam ndax Ousmane moom instant bi fi ñu toll nii kenn bëggatul ko manqué respect commençant ci man nii donc nañ ko jouer de manière démocratique bu ñu amee idée yu ñuy faire valoir nañ ko ñëw taxaw Coura Macky bu dee am na la muy wax ak askan wi loo xamante ne jaar na yoon te loo xam ne yóbbante la na ko daal di def mën nañoo toog fii Ousmane Sonko yóbbu ay loi biir assemblée nationale ne kaay leen ngeen voté nangam gars yi bañ loi yooyu noonu ba pare xëy suba tay jii ñu daal di ñëw ay loi góor jigéen ma am Ndiaye ñibbi sax moom dafa ñàkk fayda bi day war a bu doon sama yaay ma ne ko yaay nag carrément ne ko ba def ne li ngay def nii moom jaaduwul de parce que yow Ousmane Sonko joxoon ñu leen fi woon ab loi góor jigéen ñu bañ koo voté dem ba pare ñu jékki sax daal di ñëw dérivé ab loi naan dañuy dem assemblée nationale pour criminaliser loi góor jigéen gars yi ne leen waa ànd sàmm ci koy ne leen carrément loi boobu am na fi ba pare jaru ñu koy bindaat te heure bu ñu ko waree voté dañ ko voté ñoom xam nañ la tax ñuy xaar loolu noonu parce que xam nañ ne carrément majorité bii duñu majorité wu dara ñii fi nekk nii duñu majorité wu dara régler rek wala ñu xam nuñ def ak